waaw président Diomaye yow Korité bi yow yaa wax Ousmane Sonko bu ma jox yére bu ma jëndal ginaar loolu yëpp yaa ko wax. loolu yëpp man jàppal ne man mii maa ko wax. waaw mais yow lan laa la def loolu yow rek yaa ko wax wala yéen ñëpp yéen a ko wax. lu mu wax jàppal ne man mii maa ko wax. waa ñi la laa leen def yow xam naa ne rongoñu baa doole bi dootu fi siim cere buur moom. dafa doy pour que rongañu baadoola continuer di siim cere buur. kon daal loolu moom jeex na fi tàkk. c'est fini tout ça. waaye léegi Babacar Ngom lan lay liggéey. toog këram di wér du kurusam di lekk ginaar. waa kon kan moo koy jaayal nen yi. nen yi moo koy jaay. cuuj yi nag kan moo koy jaay. moo koy jaay. waa kon kan moo koy togg di ko jaayal. moo leen di togg di ko jaayal. kon daal moom mooy defal boppam lépp mais ren imaam yi jotuñu seen 50 000 de. teguñu seen loxo dërëm. dara. rien du tout. waa ñoom suñ nangu woon liggéey loo leen di fay. ma fay leen journée. waa journée ñaata nga leen di fay. ay journée 500 la ñu leen di fay ay journée 1000 francs. waa ñi fi doon toog muy dox moom loolu metti na la de. man mosul am lu ma méttee nii ci àdduna. waa léegi nga baal ma laaj la lii rek dama bëggoon xam naka ngay nekkee si biir palais bi. mënu ko xam.